alors que tubaab bi mi ngi naan l'homme n'a de limite que celle qu'elle s'impose. maanaam tey jii nii foo waay yem rek moo fa yemale boppam. léegi loolu lan moo koy mën a yee pour nga mën a changer état d'esprit pour mën a dugg ci maanaam mindsetu maanaam mentalité de croissance. mooy fi ngay gëmee ni que foo yem rek yaa fa yemale sa bopp. nga commencé gëm ni que mën na nekk. mais nan ngay def pour mën a commencer. maanaam jafe na heure bii nii xam nga tey jii parent maanaam sa papa wala sa yaay am na yoon bu mu jaar ba am fu mu egg xam na ni jamono di doxee xam na àdduna ni mu metti mais tam bu ñu fàtte ni jamono day dox léegi ñi jamono di doxee nag dafay war aussi waajur bi bàyyi xel ni jamono bi nii lay doxee et que sa doom aussi war nga ko bàyyi xel ci moom lan la bëgg ak nan lay doxalee pour mën cee génn des fois parent bi day jiital expérience am jiital xam-xamam ba fàtte ni doomam aussi am na wàllam ci maanaam réussite am boo xoolee tey jii nii entre élève bi jàngi école nekk étudiant am diplôme war cee génn après ak ki nga xamante ne ni tey jii nii suñu mbokk guinéen ak yooyu noonu ñi nga xam ne ñëw nañ boo xoolee pël yeeg ñoom seen njàng sorewul mais lan la leen yàlla may maanaam culture développement maanaam ñun ñooy nekk di wër yoon yu gudd ak di xool affaire intellectuelle mais boo xoolee ñoom seen njàng ay xëy na entrée en sixième lay yem bu ñu jógee foofu commencé dugg ci business bi topp seen papa donc maanaam xale bi déjà mi ngi nekk ndaw commencé naa dund expérience alors que xale nga xam ne élève la wala étudiant la moom ñi ngi koy wan théorie maanaam jàng kese moo tax di nga dem ba gis ne étudiant bi fi muy demee ba am diplôme war a commencé léegi xooli nan lay wuti ji liggéey xale bi fekk na am na liggéey bay commencé avancer parce que mi ngi liggéey maanaam ci boutique wala ci business. Je donne l'exemple d'une petite blague là ñetti prisonniers ñu doon bëgg évadé wu ñu defar seen plan ba pare desatul lu dul génn prison bi am ay barrières ñu tëb 50 barrières kenn ki ne daa sonn il abandonne ñu tëbaat 70 barrières deuxième bi ne daa sonn mu bàyyi troisième bi dem ba 99e mu ne daa sonn mu dellu alors que benn ci desoon pour mu egg. donc pour dire que foofu la mindset bi di amee solo nit ki il faut nga maanaam nga optimiste boo xasee ba engagé wu ci dara non pareel pour faire